أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ala kulli xaal ñu fas yéene ñëw eggali suñu bunt bi di ad-darsu saabi ashara ala kulli xaal kon na ngeen amee bu baax a baax vidéo yi te ngeen partagé ko ala kulli xaal léegi nag waxtaan bu doxoon diggante al mudarris mooy jàngalekat bi ak i taalibeem mooy élève yi léegi al mudarris jàngalekat bi nee na ayna turidu an tazhaba anta ya xaasim ayna turidu an tazhaba anta ya xaasim ayna turidu an tazhaba anta ya xaasim ayna turidu an tazhaba mooy fan nga bëgg a dem anta yow ya xaasim yow xaasim ayna turidu an tazhaba fan nga bëgg a dem anta yow mi ya xaasim yow xaasim jàngalekat bi moom mooy laaj xaasim fan la bëgg a dem mu ne ko ayna turidu an tazhaba anta ya xaasim fan nga bëgg a dem yow xaasim léegi xaasim di ko tontu ne ko uridu an azhaba ila misra uridu an azhaba ila misra uridu an azhaba ila misra xaasim tontu ko ne ko man dama bëgg a dem Égypte misra la ñuy wax Égypte mu ne ko man dama bëgg a dem Égypte jàngalekat bi daka laaj ne ko fan nga bëgg a dem ayna turidu an tazhaba anta ya xaasim fan nga bëgg a dem yow xaasim xaasim tontu ko ne ko uridu an azhaba ila misra uridu an azhaba ila misra mooy man dama bëgg a dem Égypte léegi jàngalekat bi continuer di ko laaj ba léegi ne ko lima turidu an tazhaba ila misra lima turidu an tazhaba ila misra lima turidu an tazhaba ila misra mu ne ko lu tax nga bëgg a dem Égypte lan moo tax nga taamu Égypte lan moo tax nga bëgg a dem Égypte lima turidu an tazhaba ila misra lima turidu an tazhaba ila misra lan moo tax nga bëgg a dem Égypte xaasim di ko tontu xaasim ne ko uridu an azhaba ila misra li azura axi allazi yudarris fi ljamiati al azhar أريد أن أذهب إلى مصر لأزور أخي الذي يدرس في الجامعة الأزهر mu ne ko man dama bëgg a dem Égypte ndax ma daadi ziyaare ma daadi nuyoo sama mbokk moo xamante ne mu ngi jàng ci université jamiatul azhar mooy uridu an azhaba dama bëgg a dem ila misra mooy Égypte li azura ndax ma daadi ziyaare axi sama mbokk allazi koo xamante ne yu darrisu mu ngi jànge fil jamiati al azhar mooy université al azhar waaw mooy université al azhar mooy université bu mag bu nekk Égypte moom la ñuy wax jamiatul azhar bu mu ko laajee jàngalekat bi daka laaj mu ne ko lan moo tax nga bëgg a dem Égypte mu ne ko dama bëgg a dem Égypte ndaxte foofu sama benn xarit laa fa bëgg a nuyoo waale boo xamante ne mu ngi jàng ci université jamiatul azhar mooy lima turidu an tazhaba ila misra lan moo tax nga bëgg a dem Égypte mu nekk uridu an azhaba ila misra li azura axi allazi yudarris fi ljamiati al azhar uridu an azhaba dama bëgg a dem ila misra Égypte li azura ndax ma daadi ziyaare axi sama mbokk allazi koo xamante ne yudarris mu ngi jàngee fi ljamiati al azhar si université jamiatul azhar léegi nag al mudarris mu ngi laaj ku ñuy wax Yuusuf bàyyi na xaasim léegi mu ngi ñëw si ku ñuy wax Yuusuf al mudarris mooy jàngalekat bi mu ne wa ayna turidu an tazhaba anta ya Yuusuf wa ayna turidu an tazhaba anta ya Yuusuf wa ayna turidu an tazhaba anta ya Yuusuf mu ne ko wa ayna turidu fan nga bëgg a dem anta yow Yuusuf yow Yuusuf ayna turidu an tazhaba fan nga bëgg a dem anta yow yaa Yuusuf yow Yuusuf mu ne ko yow Yuusuf nag yow fan nga bëgg a dem
Yusuf yow nag fan nga bëgg a dem wa ayna turidu an tazhaba anta ya Yusuf yow Yusuf fan nga bëgg a dem Yusuf tontu ko Yusuf ne ko uridu an azhaba ila London uridu an azhaba ila London uridu an azhaba ila London mu ne ko man dama bëgg a dem Londres man dama bëgg a dem Londres mooy uridu an azhaba ila London man dama bëgg a dem Londres man dama bëgg a dem Londres jàngalekat bi ne ko alla turidu an tazhaba ila baladika alla turidu an tazhaba ila baladika alla turidu an tazhaba ila baladika alla turidu an tazhaba ndax bëggoo dem ila baladika sa dëkk ndax bëggoo dem sa dëkk sa réew alla turidu an tazhaba ila baladika ndax bëggoo dem sa réew ndax bëggoo dem sa dëkk lu tax bëggoo dem sa réew lu tax bëggoo dem sa dëkk Yusuf ne ko naam la uridu an azhaba ila baladi hadhihi as-sana uridu an azhaba ila London li adrusa lughata al-ingliziyya hunak naam la uridu an azhaba ila baladi hadhihi as-sana uridu an azhaba ila London li adrusa lughata al-ingliziyya hunak Yusuf tontu ko ne ko naam la uridu an azhab bëgguma dem ila baladi hadhihi sana bëgguma dem sama dëkk si at bi bëgguma see dem sama dëkk bëgguma dem sama réew si at bi uridu an azhaba ila London man dama bëgg a dem Londres li adrusa lughatal ingliziyya hunak ndax ma jàng foofu anglais mooy laa uridu man bëgguma an azhaba dem ila baladi sama dëkk hazihi sana si at mi uridu dama bëgg an azhaba dem ila Londres li adrusa ndax ma jàng foofu lughatal ingliziyya mooy anglais léegi jàngalekat bi ne ko alla yumkinuka an tadrusa lughatal ingliziyya fi baladik alla yumkinuka an tadrusa lughata al-ingliziyya fi baladika mu ne ko ndax munoo jàng anglais ci sa réew ndax yow munoo jàngee anglais bi ci sa dëkk ndax yow munoo jàng anglais bi ci sa réew alla yumkinuka an tadrusa lughata al-ingliziyya fi baladik ndax munoo jàngee sa réew làkk anglais Yusuf tontu ko ne ko نعم لا يمكنني ذلك لأن أهل بلادي يدرسون اللغة الفرنسية ولا يدرسون اللغة الإنجليزية نعم لا يمكنني ذلك لأن أهل البلد يدرسون اللغة الفرنسية ولا يدرسون اللغة الإنجليزية mu ne ko naam لا يمكنني ذلك loolu mënuma ko loolu duma ko mën a def li anna ahla baladi ndaxte sama waa réew sama waa dëkk yudarrisuuna lughata al-faransiya ñoom dañuy jàngale langue arabe moom la ñuy jàng langue français la ñuy jàngale yudarrisuuna dañuy jàngale lughata al-faransiya ñoom français lañ fay jàngale wala yudarrisuuna duñu jàng lughata al-inglisiya ñoom duñu jàng anglais waaw sama waa dëkk daal ñoom français la ñuy jàng duñu jàng foofu anglais léegi mu ne ko al mudarris léegi mudarris mu ngi wax ak ku ñu wax Marwan mu ne ko fi ayyi kulliyatin turidu an tadrusa fi al-aam al-muqbil ya Marwan fi ayyi kulliyatin turidu an tadrusa fi al-aam al-muqbil ya Marwan fi ayyi kulliyatin turidu an tadrusa fi al-aam al-muqbil ya Marwan mu ne ko fi ayyi kulliyatin ban faculté turiid nga bëgg an tadrusa jàngee fil aamil muqbili mooy at bi di ñëw yaa Marwan yow Marwan mu ne Marwan si ban faculté nga bëgg a jàngee si at mi di ñëw mooy fi ayyi kulliyatin turiidu an tadrusa fil aamil muqbili yaa Marwan fi ayyi kulliyatin ban faculté turiidu nga bëgg an tadrusa jàngee fil aamil muqbil si at mi di ñëw yaa Marwan yow Marwan léegi Marwan tontu ko ne ko uridu an adrusa fi kulliyati shar'iyya uridu an adrusa fi kulliyati shar'iyya
mu ne ko uridu man dama bëgg an adrusa jànge fi kulliyati sharia si faculté sharia waaw fu ñuy jàngale sharia man foofu laa bëgg a jànge mooy kulliyatu sharia mooy ana uridu an adrusa fi kulliyati sharia man si faculté bu ñuy jàngale sharia loom laa bëgg a jànge léegi al mudarris mooy jàngalekat bi mu ngi continuer di laaj ku ñu wax Muusa mu ne Muusa fi ay kulliyatin turidu an tadrusa anta ya Muusa fi ay kulliyatin turidu an tadrusa anta ya Muusa mu ne ko fi ay kulliyatin ban faculté turidu nga bëgg an tadrusa jànge anta ya Muusa yow Muusa nag ban faculté nga bëgg a jànge mooy fi ay kulliyatin turidu an tadrusa anta ya Muusa ban faculté nga bëgg a jànge yow Muusa tontu ko ne ko laa yumkinuni an adrusa bil jaami'a fi al-aami al-muqbil zaalika li annani mariidun wa uriidu an azhaba ila al-wilaayati al-muttahida lil ilaaj mu ne ko laa yumkinuni loolu duma ko mun an adrusa jànge bil jaami'atan université duma mun a jànge université fi al-aami al-muqbil si at mii di ñëw man duma mun a jànge si université bi si at mii di ñëw lan moo tax zalika li annani maridun ndax man dama tawat ndax man dama feebar wa uridu kay man dama bëgg an azhaba dem ila al wilayati al muttahida États-Unis laa bëgg a dem lil ilaaj ndax ma fajoo foofu laa yumkinuni an adrusa bil jaami'ati fi al aami al muqbil zalika li annani maridun wa uridu an azhaba ila al wilayati al muttahida lil ilaaj mu ne ko laa yumkinuni duma mun an adrusa jànge bil jaami'atin si université bi fi al aami al muqbil si at mii di ñëw zalika ndaxte man li annani maridun man dama feebar dama tawat wa uridu an azhabu man kay dama bëgg a dem ila al wilayati al muttahida États-Unis mooy Amérique lil ilaaji ndax ma daal di fajoo foofu léegi jàngalekat bi ne ko shafaaka allah yal na la yàlla yëkkati yal na la yàlla wëral mooy shafaaka allah yàlla na la yàlla wëral léegi nag ku ñu wax amrun mu ne yaa ustaaz xam naa wax ci daa bëri mu ne yaa ustaaz yakaadu aljarasu yarinnu arju an tasmaxa lana bilxuruji al'aana qabla an yaxruja tullaabu al-aaxaruun mu ne ko yaa ustaaz yow sama jàngalekat yow ustaaz yakaadu aljarasu yarinnu léegi machine bi sonné de waaw mooy loo xamante ne suñuy wàcc élèves yi suñuy wàcc loolu noonu ñuy dóor muy sonné am ñoo xamante lu comme genre weñ la dañ koy dóor muy sonné loolu la ñuy heure wàcc bu jotee wala heure récréation bu jotee moom la ñuy dóor affaire bu sonné loolu la ñuy wax aljarasu mu ne ko loolu léegi mu sonné yakaadu aljarasu yarinnu waaw machine bi léegi mu sonné arju an tasmaha lana waaw nag ñu baal daal nga may ñu bil xuruj ñu génn léegi lu njëkk qabla lu njëkk an yaxruja muy génn at-tullaabul aaxaruun yeneen élèves yi ñu ngi leen ñaan daal nga may ñu génn parce que machine bi léegi mu sonné ñu ngi leen ñaan nga jéggal ñu may ñu génn léegi lu njëkk yeneen élèves yi di génn mooy yakaadul jarasul yarinnu arju an tasmaha lana bil xuruji al aana qabla an yaxruja at-tullaabul aaxaruun léegi nag jàngalekat bi ne ko baqiya salaasu daqaa'iqa yumkinukum al-xuruuj al-aana uxruju bil-huduu mu ne baqiya des na salaasu daqaa'iqa des na heure bi des na ñetti minutes waaw heure bi jotagul waaye des na ñetti minutes waaye nag yumkinukum al-xuruuj al-aana mun ngeen a génn waaw mun ngeen a génn léegi uxruju waaye nag na ngeen génn bil-huduu di ndànk na ngeen génnee ndànk ngeen bañ a buuxante si buntu bi baqiya salaasu daqaa'iqa des na ñetti minutes waaye nag yumkinukumul xuruj al aana mun ngeen a génn léegi waaye nag uxruju bil hudu'i na ngeen génn ndànk-ndànk kon fii la ñu yemalee xam naa leçon bi fii la yem mooy buntu bi fii la yem incha allah rabbi bu ñu ñëwaatee ñu daal di xool beneen buntu ala kulli xaal kon na ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi tamit loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi kon haaza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amaanillah